njàkkare jeex na Serigne Saliou Mbacké di sët si Serigne Sidi Mokhtar Mbacké moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki wool Serigne Saliou Mbacké mu seetal la seet bu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna Serigne Saliou Mbacké tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni Serigne bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti yow mi am hémorroïde interne wala externe wool Serigne Saliou Mbacké mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee Serigne bi est-ce que si loolu kase nga yam mu ni déet sama maam di Serigne Sidi Mokhtar Mbacké bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee Serigne Saliou Mbacké dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni Serigne bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00. salaamaaleykum gars yi xëri la sëtub Kocc Barma Ba man na kanja man na maafe moom sëtub Kocc Ba ci waja iran ak wa baati man ku corriger yaa xam ku corriger sa bopp barke yowbal xuloojil basar ci waja iran ak wa baati man ne ndox coono am ngeen jàmma naka dajji réew meeg layi Baye Bassirou Dieng Baye Sonko ci fair play ku corriger yaa xam wax dëgg yàlla am ngeen jàmma Baye Mbaye Prodac na nga def ak coono am nga jàmma mbaa kenn yabu la naka suba si am nga jàmma Baye Mbaye Prodac sénégalais yëpp ñu ngi leen di xamal ni Baye Mbaye Prodac incha allahu rabbi maanaam ab dossier nii may wax ak yéen jébbal nañ ko dikk ci fair play information yi nag ñu ngi ko jëlee ca Baye Pape Alé Niang ku corriger nag yaa xam ci waja iran ak wa baati man Baye Mame Mbaye Niang alliance pour ne réew mi wax dëgg yàlla dossier am jébbal nañ ko dikk ci fair play ku corriger yaa xam coowal déclaration de politique générale wax dëgg yàlla am na ay lukku ji de am na ay mbiru sew yu ci nekk ci fair play ndax Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Baye Sonko mu sell mi ñoom seen bopp ak sénégalais xam nañ ni le 12 assemblée nationale doon ko war a tas waaye député Benno Bokk Yaakaar yi ña ngay buruxlu di ragajeeru du curuxi ci fair play ku corriger yaa xam nee na ñuy yaay fexe nañ ba créer ay laqaj piic ak ay puruj ba Baye Sonko le 11 dafa war a taxaw def déclaration de politique générale ci fair play ku corriger yaa xam man xëri sëtub Kocc bi wax dëgg yàlla man leen luppe ngeen assemblée nationale xëy na bis baa jotul mais tas nañ ko bu yàgg tas nañ ko daaw ca taw bu métti ba ci fair play ku corriger yaa xam Baye Abdou Mbow kii kon la na nga def ak coono waaye yow na nga def ak coono yow ci kaw coow loolu Baye Abdou Mbow ma ngay mbaw Baye Mansour Faye ma ngay curux yi nee nañu yaay ñoom li leen jaaxal te touché leen au fond de leur cœur mooy Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko mii mu tabbu premier ministre ca tabbukaay ba fan yi tabbe premier ministre ci fair play lan moo tax Ousmane Sonko ñi mewute ñëw assemblée nationale def déclaration de politique générale Baye Ayib Daffé ak Baye Abbas Fall ni leen yéen seen bopp ku ngeen dibi ngeen di wër te Baye Sonko ñu doon ko soxla fi ba ci kanam takk ndeere Baye Sonko du ngeen ko gis ci fair play ku corriger yaa xam parce que da ngeen koo bëgg a dibi yàlla boo ci laal macaroni wuy luppee mi ngi mel ni muus mu doon yoot ay jën rek yoot ay jën ba aj geen nga commencé melasiku daal di luppe wala muus muy rëbb pitax rëbb ba jàkkaarloo moom ba aj geen gi ba dara desul sàq mi ŋaang ba plongé des ci picc ma naaw ci fair play noonu la député APR yi mel barke yow mal xuloo jël basar Baye Barthélémy Diaz am nga jàmma mbaa kenn yebu la mbaa yoroo goontay rek daa bëgg fetal Baye Barthélémy Diaz ma ngay def bilan ba nga xam ni ma ngay waajal ay projet wala ma nga ca projet boo xam ni ña ngi ko tuddee ndakaaru gi ñu bokk ci fair play waa liggéey rek yaa yéex a liggéey wallaay am nga jàmma ma ne ko ci yaa yéex a liggéey ci fair play ku corriger yaa xam Fadilou Keita am nga jàmma Fadilou Keita nag yéenekaay yi leeralul lii ndax nee na Fadilou Keita mi ngi defi jaloore mais quel genre de jaloore ci fair play na def ak coono nii de laa ko déggee Baye Fadilou Keita mi ngi def ay jaroole yàlla na doon jaloore jàmm ci fair play ku corriger nag yaa xam ma ne ko ci ku corriger sa bopp barke yow mal xuloo jël basar Sénégal ak Burkina tey la ñuy football incha allahu rabbi yal na leen Sénégal dóor 50-0 ci fair play
ku corrigé yaa xam dawalkatu jakartaaye ca Tiwaawan ña ngay carax-raxi di rukkum-rukkume di layi di jayi ci kaw alkaati yi lan moo ko waral Baye Diop si am nga jàmm mbaa kenn yóbbu la dawalkati jakarta ay nee na da nga leen a bëgg a fayloo xaw ma ay taxi xaw ma lan ci gàmmu gi nee na ñoo lànk ñoo bañ duñ ko def ci fer pele ku corrigé yaa xam Baye Diop xanaa da ngaa banque xanaa da ngaa banque fan yi maa la gis Tiwaawan ngay daaneel rek Baye Diop lan la naa def ak coono maa la gis Tiwaawan ngay daaneel rek waaye côté yooyu la ci fer pele ku corrigé yaa xam Cheikh Tidiane Dieye carax-raxi na layi rakkam-rakkami ci rux-ruxi ba Tiwaawan saa dëkku maam nee na waa Tiwaawan bu leen dara metti fa ma jaar ak Kaolack laay jaar ak yéen ndox moom xawma lu ngeen di manqué waaye du moom ci fer pele ku corrigé yaa xam xëri la sutub kocc barma bi ci wasa iran ak wa baati man naka seen duguraa mi ngi dalaxa naka curux réew bi ci fer pele yee waaw encore pet temps yi dossier pet li ma ci yor bari na ñu ni benn borom bitig foofee ca Géejawaay moo jàpp ab dof jigéen joo xam ne xel mi neexul mu dugal ko ci néeg di ko cukkuri ci fer pele allahumma laka sunt ma ni ko ci laal na ko de ci fer pele am ngeen jàmma benn borom bitig ca Géejawaay moo jàpp ab xale bu jigéen boo xam ne xel mi neexul mu tëj ko ci néeg sëgg ca di curuxi ma ne ko ci perpétuer temps yi 20 ans de prison daa xew de mbaa ngeen yebu la Baye Alaaji Mbay Péex naa def ak coono am nga jàmma xëri la sëtub kocc barma ba mën na kanja mën na maafe moom sëtub kocc bi Sénégal gépp xam nañ ni APR dana luppee Baye Alaaji Mbay Péex saa bàyyi boppa na ngeen def ak coono am ngeen jàmma Baye Alaaji Mbay Péex nee na neewoon naa Macky Sall ci boppam Ousmane Sonko mii bàyyi ko xel Baye Mbay Péex li ko jaaxal te yéem ko nag ci Baye Sonko moom Mbay Péex nee na Sonko bu dee nit a dina ma jaaxal parce que nit koo xam ne da nga koo jël nga tëj ko kaso ñu ñaanal ko liberté provisoire mu bañ mook Jomaay bis bi nga ko tëjee woon ba mu desee ca weeru koor wa mu doon président de la république yor décret ba nga yoroon génn lu mat juróomi téeméer nit ca kaso ba dañ doon ko ñaanal waaye yàlla yaa sol jalaali wal ikraam moo ni man Jomaay mi la téye est-ce que ca yàlla garab ngay def pinc law be du ko xam ba di ko gor du ko gis bu ko jubee day pitim bu ko jubee bët yee yàqu ci fer pele yaa sol jalaali wal ikraam Baye Mbay Péex looloo lay xamal ne gis nga nen war nar a doon séq ëllëg may nga du ko gis ba koy omelette de doo ma laaj lu tax nday ja da cay bóof bàyyi ko xel ci fer pele sunu premier dame bu ñaawul bi ba mu jayee layi foofee ca Chine wax dëgg yàlla waxtaan na fa waxtaan wu am solo. Agir ensemble pour le triomphe de notre cause commune. pour résumer leen rek lii premier dame wax nee na maanaam képp koo xam ne jigéen nga ci àdduna war nga ñoo góorgóorlu ci njàngum jigéen ñi parce que jigéen ñi wax dëgg yàlla ñoom it lëf lañ ci réew mi am ngeen jàmm fin d'actualité astafurlah Pape Cheikh Diallo nee na Baye Diomaye. na papa ñibbisi na papa ñibbisi na. ok jërëjëf la chance est levée na ngeen coono am ngeen jàmm côté yooyu la mbaa ngeen yebu leen waaw. njàkkare jeex na Serigne Saliou Mbacke di sët si Serigne Sidi Mokhtar Mbacke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki wool Serigne Saliou Mbacke mu seetal la seet gu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna Serigne Saliou Mbacke tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni Serigne bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti yow mi am hémorroïde interne wala externe wool Serigne Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee Serigne bi est-ce que si loolu kese nga yam mu ni déet sama maam di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee Serigne Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni Serigne bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00